Touba Daaru Minam fii daanaka ñépp xam kër Soxna Bali Muntaxa ba ci xale yi gën a ndaw. Soxna Bali Muntaxa nekk doom ci Serigne Souhaïbou Mbacké bu Serigne Touba Xaadimu Rasul nekk itam soxna ci ki fi nekk tey xalif général des Mourides Serigne Muntaxa Bassirou Mbacké. Soxna Bali Muntaxa mooy doomi Serigne Souhaïbou mu Serigne Touba. Serigne Souhaïbou ak Serigne Abdoul Ahad ñoo bokk Serigne Touba bokk Soxna Mariama Jaxate. Soxna Mariama Jaxate nag bokk ci askan wu set te sell muy diggante Tayba ak Mewnu lépp di mbaakool ndax Serigne Mudu Asta Jaxate ko jur ak Soxna Faat Jeng Sile Libaas. Soxna Mariama Jaxate ak Soxna Faat Jaxate ñu jur Serigne Saliou ñoo bokk lépp waaye nag Serigne Mudu Asta Jaxate muy baayam ak ma xujja faafaal ñoo bokk Masata Binta Dun ma xujja faafaal moo jur Soxna Binta Jaxate ñu jox ko sëñ Basiiru mu am ci sëñ Moussa Basiiru ak sëñ Muntaxa ak sëriñ Isaaxa kon Soxna Bali Muntaxa mooy réew mi. Soxna Maguette Gueye mi ko jurit di way jur mu jigéen Marema Matar Anta ko jur. Marema Matar Anta ak Basiiru Matar Anta ak Fallilu Matar Anta ak Fatihari Matar Anta mi ñu jox sëñ Masamba mu am sëriñ Modou Fatihari ñoo bokk Matar Anta. Matar Anta nag ak Soxna Issa Dieye mi jur sëñ Masamba ñoo bokk ndey ak baay. Mor Khoudia Kouma mi leen jur AOF Afrique occidentale française moo fi njëkk a bind livre grammaire arabe tuddee ko Muxaddimatul Kokki waaye doy na sëkk ndam nag sëñ Souhaïbou borom alquran ñu ne mooy sa baay. Sëñ Abdou tey sa baay sëñ Saliou sa baay sëñ Banu Soole jur ak sëñ Murtala kon Soxna Bali maama moo waral màggal gi ay baayam def nañ ci islam yoo xam ne kenn dootu leen dab waaye nag ñu dénk ko nag jàmbaarul islam ji nga xam ne mu Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassirou mi nga xam ne social moo ci man moo nu dàq jaamu yàlla gën nu koo ragal gën noo yaru gën noo yiw gën noo sell kooku lañ dénk Soxna Bali Muntaxa. buntu kër guddul tëju benn yoon waxtu bu nekk ay bool ak ay plate yu ñu génnee jëmale ko ci résidence Serigne Touba yi ngir gan yi ak ñëpp mën ci barkeelu. lii du jamono yi màggal rekk fii ci kër Soxna Bali Muntaxa nii lay demee bés bu nekk. waaye yéen da ngeen fee ñëw jamonoy màggal moo tax nga gis ndab yi dem résidence waaye kër Soxna Bali moom bis bu set nii 365 jours yi ci at bis bu set nii la Soxna Bali ko xam-xam kook ay gan nit nag fu mu dem ren bu déwee ne mu yàqam faa demaat lam fa gisoon daaw neex na ko moo tax nit ñi ñoom ñooy sàkku di agsi ci moom ak di ñëw ci ay nganam ak di ñëw ci ay terangam ndax moom bernde mooy seddu xolam li mu am fekk defu ko ci bernde jox nit ñi xewlu moom day mel ni du am jàmm yitteem yëpp nag ci dimbali nit ñi waaye base u liggéey bi da nga ma ne mandarga gi moom mooy jëmmi Soxna Jaara Buso moom lëggeel Maam Jaara mooy fondement bi taxawal kër gi mooy lëggeel Maam Jaara booy fondement yi nag ba mu jóg appartement yi day bari ñu dee appartement boo xam ne social la appartement bi bernde di joxe appartement bi néew di doole nga dimbali ko appartement bi mooy jàppale baayo appartement bi mooy jàppale jirim bu ndee ba nag immeuble bi am lu ma 30 appartement benn bu ne am lu mu tudd te loolu benn nit rek mënatu koo gérer ci la créé fondation bi muy fondation Soxna Bali Muntaxa waaye base bi yëpp nag liggéeyal Soxna Jaara moom ci la départ di taxawu jigéen ci réew mi ak ci bitim réew di créé ay daayira Maam Jaara lépp lu ca génn mu dugalaat ko ci askan bi. fondation Soxna Bali biñ ko taxawalee ak léegi daanaka ci at rekk la tollu waaye mu am taxawaay gu am solo ci Touba ak li ko wër rawatina ci màggal Touba gi ñu génn.